mbedd yi nag boo gisee yanuñu ko sànni ca xaj parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy ambassade ba ñoom ñoo fa dugal waa ji nay leer c'est dans le 16e ñoom ñoo fa dugal ki nga xam ne mooy ñaaxarañ donc léegi loolu lu ci jomaay wuti lu ci protocole jomaay wuti lan la ci protocole jomaay wuti lan ñaaxarañ duggul benn bu duggoon ci biir di vidéo ngeen wax ñaaxarañ break am na ñaaxarañ da doon dugg ba ci biir duusu ñoom Macky Sall ak Marème Faye ñaaxarañ da doon dugg ba ci biir ambassade ba dugg ba ci biir a biir foofu ñu dëkk noonu ci duus ya xam na duus yi mais mënatu ko gis mënatu dugg cour bi sax mënu fa teg tànkam kon kay affaire ba jeex na day dof lu seen kanam nii rek di gololu ñaaxarañ moo doon taxawaalu xam nay doomu Macky Sall la xam Macky Sall la xam Marème Faye sénateur fu ne mu dugg fa ba ci duusi cabinet yi sax bu Macky Sall di dayee sax ñaaxarañ da ko doon sénat wow di fa jeex na tàkk ci mbedd mi rek la taxaw di duul taxaw di duul ga buntu bii ko demaat bu mu jógee ci forum ba la ñëw mu taxaw demaat Élysée taxawaat ci buntu le président ñu dugg demaat ñu woowaat ko mu dem buntu kër Abdou Diouf tooxaat le président ñooñu dugg bàyyi ko ci buntu ba mu ne lamb ne na yàcc na yasar barn kenn gisu ko mu taxaw ci mbedd ma di leen xaar ñooñu toog fa waxtaan ba lu ñuy waxtaan presque 1 heure de temps nuyante génn mu ñaa président daw na mi ngi ni Milan donc laal naata laaloo moom nax sa kooy la rek voilà kooku moom day cinéma mais moom xam na ni mbir ya jeex na xam na ni toog muy dox jeex na torox na jot na wuti liggéey loolu moom jeex na moom jeex na tàkk voilà bu leen nangu nag ñu nax leen ci nag dégg ngeen voilà da leen doon kokkali di ñaawalaka di leen jéem a merloog yooyu parce que li ngeen ko waxoon barke alxuraan tegewu fa duggul fan dugg fa fan voilà même kër yëpp ci mbedd mi la na leen woon fenn fu mu dugg ci biir lépp ci mbedd mi la donc bu leen jaxle waaw ma woon leen léegi bu leen jaxle de président Diomaye mi ngi xool waa ji rek xool leen kii mooy papa yi Cheikh Gadiaga kii mooy papaam gis ngeen kii gendarme la moo bokk na ci ñuy garder Senghor bi Senghor jëlee pouvoir bi bàyyi ko Abdou Diouf lege ko mu continuer di garder Abdou Diouf dem ba miin famille kii moo jur Cheikh Gadiaga donc affaire de famille la foofu noonu kii mooy papa yi Cheikh Gadiaga donc Cheikh Gadiaga yàgg na dem ki gis ngeen Cheikh Gadiaga biir kër Abdou Diouf la nekk nii kii Cheikh Gadiaga biir kër Abdou Diouf gis ngeen photo bi du gaa yi du daaraam biir kër Abdou Diouf la léegi nag ana la sénateur na leen photo kii na leen ko photo amu ko ci mbedd ma moom moment bi gaa yi di photo ma nga ca mbedd ma lamb lacc di wër di xaar le sénateur ma nga téye portable am dugal ci poosam di xaaraat cogg taxaw ci buntu kër Abdou Diouf duggul ca xaj waxu sa xaj boo ko ñuy sa xaj mu taxawaat foofu yor portable am jom mi jaxle nee na kii Cheikh Gadiaga la ci biir kër ga ca biir këru gis nga almoire baag buntu baag yooyu ca biir kër ga donc Cheikh Gadiaga lu ko may lii gis nga Abdou Diouf mi ko koy présente Abdou Diouf mooy wax ak moom nii Abdou Diouf xam na Cheikh Gadiaga parce que papaam moo doon garder kii mooy papa moo doon garder Abdou Diouf donc Matar Pedro Diouf xam Cheikh Gadiaga yéen xam ngeen Cheikh Gadiaga nu mel ci relation rof tàngoor dugg génn voilà donc muy introduire nii di jaay nante gis ngeen Cheikh Gadiaga di introduire di jaay nante mais Cheikh Gadiaga fa la ko fekk tap moom new fa di takkal sax ba Diomaye pare da ba dem yoonam la ci Cheikh Gadiaga yem ca la mu yem foo la toogaat naan fa ataaya waxtaan fa ñibbi donc Cheikh Gadiaga jéemul sax def comme sénateur boobu le sénateur mun a fen ñëw ta waaw félicitation félicitation ñuusul ca xaj ak say félicitation donc na leen leer donc Cheikh Gadiaga fa lañ ko fekk ca kër ga mu dugg ca biir kër ga ba mu duggee ca biir kër ga it ba waaja demee dem na yoon gis nga Cheikh Gadiaga daa miin ca kër ga gis nga lii ca kër ga la xoola li yàgg na mi ngi nii ci kër ga gis nga muy lii daa miin kër ga xanaa xaj sax boo ko fekkee cib kër doo ko dàq xaj xanaa doo ñëw di doxaanib kër fekk sa xaj ne xaj ba du dugg donc kii ca kër ga la nekk
te ba muy nekk ca kër ga kenn xawul kañ la papa ba fa jaar moom mu nekk ca kër ga xaj wala muus boo ko fekkee ci kër doo ko dàq parce que nag non damay ñëw président bi ñëw nañ dàq muus yi nañ dàq xaj ya donc kii ca kër ga la dëkk lii yàgg na mi ngi nii lii kon yàgg doon ko kii ca kër ga la dëkk kii dañ ko faa fekk leer na kii dañ ko fa fekk kii ñëwul àndu délégation dañ ko fa fekk comme nu mu fa fekkee Mindaan ba dàqul Mindaan ba comme nu mu fa fekkee Pedro dàqul Pedro comme nu mu fa fekkee Ousmane Paye dàqul Ousmane Paye donc waa kër ga même kii Cheikh Gadiaga dañ koo téewoon ci buntu Pedro moo wàcc ne non kii ci kër gi la bokk Cheikh Gadiaga dañ ko téewoon ci buntu ba waa ji ñaaxarañ dañ ko téewoon ca buntu ba photographe ba dañ ko téewoon ca buntu ba Pedro bu mu wàccee daf ne kii Cheikh Gadiaga kii ci kër gi la bokk ne photographe bi kii ci kër gi la bokk ñaaxarañ di xulli ñëw kii xaw ma ko kii xaw ma ko ñu ñuus ko ca xaj ne ko taxawel ne yow ba nii duggul kër Abdou Diouf Pedro ne Matar Pedro ne kii xaw ma ko kii moom xaw ma ko kii kaaw kii fu mu jóge mais kooku nag moom Maguette Seye ambassadeur moo ko fa indi te Maguette Seye mënu ko dugal ci biir moo taxit ci buntu bala taxaw voilà donc na leen leer kon li ngeen di ñor lu fi ñor bañ koy màcc amu fi wax ji jaru ko amu fi dara amu fi kee ci kër ga lañ ko fekk daf fay fréquenté kële ci mbedd ma la taxaw di sena ci mbedd ma te lu mu ci am ku néew taxaw noonu ci à côté ci mbedd ma duggul benn yoon ku ko def ku ko may moom mooy ki nga xam ne moom mooy l'ambassadeur mais soxlawuñu kenn pour mu dem naan day photo président Diomaye soxlawul pour ay snapper ñun soxlawuñu ay snapper soxlawuñ ko soxlawuñu ay sniper am na photographe professionnel mi ngi ci ambassade fu mu dem am na fa ambassade boo dem am na professionnel yu fa nekk soxlawu ko du jël ay photo du jël dara donc détail yooyu amul sens coow lu bëri lii lépp lii kese la woon lii kese kee dafa neew di leen kokkali parce que li ngeen ko toroxaloon mu taxaw ci buntu palais ba Diomaye président Diomaye ak Abdoulaye Macky Sall di kii di dugg kii di génn mu taxaw ne leen ngeen kanam toog muy dox mu mer ci nag màttu na xaaral ma gololoo ñii bàyyi li muy def bàyyi ki mu àndaloon muy papaam muy Wally Seck mu bàyyi ko mu dem Italie moom mu ñëw Paris di golololu yor portable am di duul ak a dajale ñett yëpp ci mbedd mi la waaw buntu bu te loolu lépp ça a été manigancé lépp lu mu ci jóg nag mooy kokki léegi nag yéen a yeewu te xam ni les urgences sont ailleurs bañ a nekk ci ay détails ci ay affaires yoo xam ni bo saa yoo leen ko yëgee sax da nga naan waa mais kon lan moo fi taxoon ma fii wax lan moo fi nangam lii kese la kenn infiltré wul protocole Diomaye kenn infiltré wul protocole Diomaye kenn mënu ko kenn protocole bu dëgër këcc la yoroon bu taxaw ambassade yi nag dinañ leen changé yéen xam ngeen problème bu ambassade yi révolution bi ambassade yëpp lañ taal bu Canada bu États-Unis bu France bu Belgique bu nangam ak nangam yéen xam ngeen lan moo tax ñu attaqué woon leen parce que waa Macky Sall ñoo fa nekk loolu nag ci seen domaine la ndem xam naa ci sax tuuti mais ci seen domaine la bés bu jotee dinañ leen fi génne ñoom ñëpp ambassades yi consuls yi ña fa nekk ñëpp loolu moo tax bu ñuy diaspora bi bu ñuy attaqué ambassades yi lañ attaqué taal nañ bu jaxase nañ bu New York jaxase nañ bu Canada jaxase nañ bu Belgique jaxase nañ bu Suisse jaxase nañ yëpp donc yàgg ngeen xam ni ambassades yi ñun ñëpp xam nañ ni waa Macky lañ waaw kon loolu nu ngeen ko xamee la ko président Diomaye xamee nu ngeen ko xamee la ko Ousmane Sonko xamee na ngeen ko xam waaye comme nu ma leen ko waxee dafa am lu ñu doon xaar pour song mais kenn infiltré wul le président Diomaye kii ngeen di ñaaxarañ duggul benn yoon fu Diomaye nekk jëlu ko audience dugg fa lijjanti woo ci mbedd yi lay taxaw ñett yëpp yu mu ko gis ci mbedd yi la ba le président Diomaye sànq bu muy ñibbi gis ngeen gisu leen ko fa moom dem na Italie folklore ba jeex na politique militantiste boobu jeex na nervi yooyu ñu doon tuur foofu jeex na mbër yi ñu doon tuur foofu jeex na koñ yi doon barricade bii Paris jeex na wiiri koñ yeeg poussette yeeg bagage ya jeex na tëgg beeg fecc ba jeex na bambulaa ba jeex na pàccoo séddoo xaalis ba jeex na et cetera loolu lépp jeex na
loolu lépp amatul, ça n'existe plus avec le président Diomaye loolu lépp jeex na. Donc moom la leen wax saa su ne koo leen jiital da ngeen koy wóolu ba ñu gaaw a faqastal wala ngeen foog ni yéen li ngeen ca xam ñoom xamuñu ko ci wala ñoom dañuy bàyyi noonu wala non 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 ñi ngeen wóolu jiital leen bu leen leen faqastal bu leen leen faqastal bu leen leen faqastal doucement lentement aya pimbam loo bëgg demba ma demba gën laa bëgg boppam loo bëgg demba ma demba gën laa bëgg boppam kon nay leer nee naa leen ñi ngeen jiital ay jàmbaar lañ bu leen faqastal bu leen gaaw a ŋàññi bu gars yi dañoo am maîtrise billahi ñi ngeen jiital dañu am maîtrise xam lu bari galère nag comme des ours en plein désert balaa yàlla di leen may lii du ñuy ngaaka de ay bopp yu macha allah la leen yàlla may donc loolu na ngeen ko xam jox leen confiance à 100% ak loolu leen bëgg jox leen confiance à 100% ñu xam lépp la def tekk te buñ la bàyyee ci biir lépp danger la am na ñoo xam ni ñi ngi démissionné ci jamono Abdou Diouf Abdoulaye Wade Macky Sall du moins ñi ngi fi woon nijaayu kii newoon ci affaire Adji Sarr bi daa démissionné Sonko ak Diomaye ku ñu bàyyi ngay tëppi ba foog ne yaa ci tegal gaay daj boo tourné xoolaat duñu lay xoolee da ngay démissionné ay directeur yaa ngi démissionné calmement te coow jibul ba tàkkul ba léegi jëlee guñu leen fa Maodo Malick Mbaye daa démissionné am na keneen ku démissionné buñ la fa bàyyee boo yaakaar boobu ñu ngi lay waajal wallaay billaahi ñiñ fa jot a bàyyi nii coccu lañu def déggu leen coow jibul ba tàkkul suuf yëngul ana ñoom Jéggi Diop yi ne woon ci télé yi maga Ousmane Sonko mu fi yàlla ko Jéggi Diop ne ne tekk damatul télé damatul rajo ne ne salaw boo yow fàtte woo Jéggi Diop kon du ñoom ñooy fàtte Jéggi Diop jëlewuñ ko fa de ñu naan salaw di gi ay waaye sama gars yi ku leen xam di nga nalaw de ku leen xam dëgg ku leen xam rek wallaay di nga nalaw Maodo Malick Mbaye bu ana moo de il a démissionné am na ñeneen ñuy démissionné ndànk di yóbbu seen démission te coow jibul am na ay DAGE yuy démissionné ay directeurs yuy démissionné ay secrétaire général yuy démissionné ñu ngi démissionné ndànk sama gars yi jàmbaar yi ñu ngi toog rek di leen xool jàng calmement coow jibul bal taakul suuf yëngul kon bu leen jàpp ni gars yi dañuy nalaw